asalaamaaleykum ASM info international ñu naa leen baax den ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di wax ni ba yéen si jàmm rek si nuyu waa kër gi yëpp di leen wax ni jumaa mubaarak kon yàlla nangu ñaan yëpp ñaan yu ñaan si àjjuma ji yëpp yàlla na ko yàlla nangu waaye ça va bien yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla jégal na suñuy bàkkaar defal ñu tawfiix si saahir ak baatin waaye ça va Aïssa waaw tey fi ni commencé information yi bitim réew yi mooy que ni Russie ak Ukraine mooy que ni force armée bu ukrainien ñoom tey doon attaqué ay 3 localités yi nekk si région bu Russe attaque yooyu noonu nga xamante ni ukrainien yi def nañ ko gouverneur bu région bu région Belgorod moom génn na leeral dégâts yaa xamante ni ñoo am si biir Belgorod nee na frappe yi am na 2 personnes yoo xamante ni blessé nañ ko ki wax loolu nag mooy que ni gouverneur bu Belgorod ñu naan ko Gladkov ba tey bokk na si information yi neenu Wagner yaa xamante ni ñoo nekk brigade BR Wagner yaa xamante ni ñoo nekk Burkina Faso ñoom dinañ quitter Burkina Faso ak yeneen Wagner yaa xamante ñoo ngi biir Afrique nee nag loolu li ko waral mooy que ni offensive bi nga xamante ni Ukraine mi ngi koy def si région bu Kursk ki xam la lool nag mooy journal Le Monde nag ku nekk xam na ni français la ñoo wax lu mel noonu nee na mercenaires yooyu nag ñoo ngi ñëwoon Burkina Faso mois de mai la ñëwoon Burkina Faso pour soutenir commandant yu Burkina yi le journal Le Monde aussi wax nañ actuellement nii ñoom dañu commencé di delluwaat nee na maanaam bu ñu lijjantee région bu Kursk après ñoom Wagner dañuy delluwaat Afrique muy comme Burkina ak Mali ak yooyu mais nag li am solo ba am solo mooy que ni Wagner yi depuis que ban nekkee ba léegi ñoom ñoo ngi doon defar formation unité yi nekk biir Burkina ak Mali ak Centrafrique ñoo ngi leen doon defal formation lu jëm si wàllu technologie lu jëm si wàllu domaine yu bëri daal te Afrique li leen européens yi raay woon mooy que ni bokk na si formation te léegi gëm naa ni Russie mi ngi koy partagé ak ñoom ba tax na léegi seen armée gën na am doole. ba tey bokk na si information Volodymyr Zelensky moom dafa déclaré ni guerre bi nga xamante ni ñoo ngi koy def ak Russie fii ak 5 ans dina jeex te ñoom dinañ am victoire mooy tax guerre bi jeex fii ak 5 ans ba tax na bu nu amee victoire dina tax ñu jeexal combat acharné yi nga xamante Union soviétique mi ngi leen koy teg ak ñoom ak seeni alliés. ba tey bokk na si information yi mooy que ni guerre Russie bi muy commencé plus de 80% ukrainiens ñoom dañu considéré woon que ni guerre bi du nekkul ni waa Russie yëpp ñoom ñoo ñëw pour daal seen kaw mais gouvernement bu Russie maanaam gouvernement bu Russie la quoi mais du waa Russie 80% ñoom loolu lañ déclaré woon mais actuellement nii guerre bi ni muy gën a doxe plus de 76% ñoom actuellement nii dañ ni guerre bi waa Russie yëpp maanaam daal waa Russie yëpp daal ñoom seen loxo ngi si biir si guerre bi nekkul ni Kremlin kese ñoom ñoo
leen teg li nekk nii mais daal 76% yooyu yëpp ñoom li ñu déclaré mooy que ni waa Russie yëpp ñoo nekk si biir. ba tey bokk na si information yi Union européenne nee na yàggatul dara soldaaru Ukraine yi nga xamante jot na leen formé toll si 60,000 soldats ukrainiens nee na yàggul dara dinañ leen indi Ukraine. nee nañ peut-être mën na nekk fii ak suba. ki wax loolu noonu mooy secrétaire Allemagne de la défense ñu naan ko Thomas Utzler. ba tey bokk na si information yi Union européenne nee na yàggatul dara soldaaru Ukraine yi nga xamante jot na leen formé toll si 60,000 soldats ukrainiens nee na yàggul dara dinañ leen indi Ukraine. nee nañ peut-être mën na nekk fii ak suba. ki wax loolu noonu mooy secrétaire Allemagne de la défense ñu naan ko Thomas Utzler. ba tey bokk na si information yi mooy que ni Niger ñoom dañu saisir lu tollook 602 motos. nee nañu 602 motos yooyu nag fi mu jaar ba ñoom ñu jàpp ko mooy que ni côté Guinée la jaare kon comme li ñu doon wax ci général Doumbouya mi ngi bëgg a gën a leer mais daal nee na côté frontière Guinée daal la ñuy jógee ñoom moto yooyu ci dex gi pour ñu jébal ko touristes yi nga xamante ñoo nekk biir Niger mais loolu nag mi ngi am le 29 août. ministre intérieur sécurité publique administration territoire bu Niger moom moo xam ne loolu mais daal nee noonu li am solo ba am solo daal mooy que ni actuellement ni jàpp nañu moto yooyu yëpp ak ñi ko yore woon ak actuellement nii nee na ñoom dina gën a renforcer seen capacité groupe maanaam nee nañu moto yooyu ñoom dañ ko ñi ko yoroon dañ ko doon jébbal touristes yi pour ñu war a gën a renforcer ñoom touristes yi seen capacité groupe armé touriste maanaam pour gën a renforcer seen capacité pour déstabiliser dëkk bu Niger mais yàlla li mu def mooy que ni ñoom teg nañ ci loxo ki wax loolu nag mooy général Tumba bii ngeen di gis. ba tey bokk na ci information mooy que neen armée bu Russie moom libéré na localité bi ñu naan que Kostinovka nag moom mi ngi ci côté Donbass bi actuellement ni gars yi dañ commencé di raxas localité boobu di dindi mine ak yooyu moom ngeen gis noonu militaires yi di def ci côté Donbass bi la nekk. ki annoncé loolu nag mooy ministre de la défense bu Russie moom moo déclaré loolu ni localité boobu daal ñoom teg nañ ci loxo. ba tey bokk na ci information mooy que ni ambassadeur bu New York Times dafa déclaré ni ambassade bu Russie dafa wax ni waa Kigali actuellement ni ñoom ñoo ngi waxtaan ak seen promoteur yooyu nga xamante ni ñoom dañuy construire centrale nucléaire pour ñu defaral leen benn centrale nucléaire civile ñoom waa Kigali. ba tax na neen actuellement ni délégation Russie boobu ñoo ngi leen di xaar Rwanda ci proposition boobu nga xamante ni waa Rwanda wax na leen ko. nee na actuellement ni nag négociation yi mi ngi en cours actuellement ni mi ngi en cours pour daal négociation yi mi ngi en cours pour ñu maanaam déggooguñu ci ay kàddu mais ba léegi waa Russie ak waa Rwanda ñoo ngi waxtaan lu jëm ci nucléaire civil boobu nucléaire civil nag bu ngeen ko déggee mooy nucléaire boo xamante ni courant lay togg ak lépp loo xamante ni daal jëm na ci wàllu ki mais pas bombe nucléaire waaw mais
bombe nucléaire centrale yi si lay gars yi jaare ba def si bombe nucléaire mais nag centrale nucléaire yi ngay gis yëpp OIA te Rafael Grossi jiite ka moom mooy xool centrale yooyu ndaxte booy xool ñooñu ñëpp gars yi ñoo leen fa teg. oui ça va bien naka mu lépp jàmm ñooñu ñëpp gars yi ñoo leen fa teg maanaam Rafael Grossi mi ONU moom moo fa teg pour muy xool dëkk yi am nucléaire seen nucléaire fu mu toll maanaam daal jéggi na uranium bi jéggi na fenn fi wala am na problème wala léegi la mais daal loolu yëpp daal dañ ko teg rek si gàttal dañ ko fa teg rek pour ñuy surveiller yenn dëkk yi pour ñu bañ a am nucléaire bombe atomique loolu moo tax ñuy am accès di dem dëkk bu am centrale nucléaire rek ñoom dañ fay dem di xool seen centrale nucléaire uranium bi fu mu tolloog yooyu waaw mais si gàttal daal ñoom waa Kigali ñoom si li ñu wax mooy que ni centrale nucléaire civile moom la ñu bëgg ba actuellement nii ñoom ak waa Russie ñoo ngi si waxtaan. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni armée de l'air bu Ukraine ñoom dañu annoncé ni États-Unis dina ñëw Ukraine pour def enquête ci crash mortel boobu nga xamante seen avion F-16 bi def na ko ci semaine bii nii ci maanaam dina ñëw maanaam dinañ teew ci semaine bi loolu la wax neen waa États-Unis ñoom dinañ fi ñëw ci semaine bi pour def enquête ci crash avion boobu F-16 boobu waaw ki xam le loolu nag mooy ki jiite armée de l'air bu Ukraine ñu naan que Mykola Olieschuk moom moo ko xam ne le 30 août dans le même temps porte-parole Pentagone ñu naan ko Sabrine Singh moom dafa déclaré ni ci le 20 août boobu nee na ñoom xamunu maanaam daal nee na moom xamul li ukrainien yi wax na ñoom yëgunu ko bokk aussi tamit waa Ukraine yi sàkku lu mel noonu tamit nee na ñoom yëgugun ko maanaam daal pour États-Unis ñëw foofu def enquête lu waral crash avion boobu ak affaire yooyu mais loolu yëpp boo koy dégg mooy que ni affaire jéem a minimiser affaire bi la aussi tamit ndaxte ku nekk xam na ni guerre médiatique ak yëpp da ci jouer alors la mais ñoom xam na bu baax que ni Russie français sax doon nañ démb de vidéo bi nga xamante ni Cheikh Boy mi ngi ma ko envoyé woon photo bi nga xamante envoyé bi ma fa demee maa ngi déglu waa ji ni ñoom xam nañ baax que ni capacité bi Russie am si wàccee F-16 yi ay seen S-400 seen ku nekk nee nañ xam nañ efficacité armée de l'air bu Russie ak seen S-400 efficace bi mu efficace ak seen Su-35 yi yëpp wax xamle nañ ko fa nii bien vrai que loolu yëpp maanaam xam na ni jaaxul leen que ni Russie am na capacité wàcce F-16 yi mais nag li waa Ukraine di wax ni yëpp ay zaaru kii la rek jéem a minimiser li nu def mais daal si gàttal daal mooy que ni ki doon piloté avion bi moom wane nañ que avant muy départ pour commencer service am biir guerre bi champ de bataille bi ba moog yaayam jot nañ tàggoo yaayam di jooy aussi tamit wane nañu suñ ko defee si kees gi ba ñu koy rendre hommage moom pilote F-16 boobu. ba tey bokk na ci information yi ci SM Info International ak waa Sénégal Info mooy que ni Poutine félicité na Loukachenko ci seen 70e anniversaire indépendance bi nga xamante Biélorussie am na ko maanaam Poutine woo na ko par téléphone ba félicité ko aussi tamit ñoom ñaar waxtaan nañ
si côté le lié développement ak coopération bilatérale ak mutuellement bénéfice entre fédération Russie ak Biélorussie ne daal yooyu yëpp jot nañ si waxtaan ñoom ñaari président yooyu waaw Loukachenko nag ku nekk xam na ni moom xaritu Poutine la te ginnaaw yàlla bu nekkee Biélorussie ba léegi naka sante Poutine ndaxte moom bi mu occidentaux yi doon nañ def seen manigance pour wàccee ko mais ginnaaw yàlla Poutine moo ko jàppale ba tey mu nekk boobu ba léegi. ba tey bokk na ci information yi ci SM Info International nee ni Modi mooy premier ministre bu Inde moom ba léegi nanguwul def benn sommet Ukraine comme li ko maanaam Zelensky da ko proposé woon pour mu def benn sommet boo xamante ni daal pour jàmm entre Russie ak Ukraine te mais Zelensky daal da ko proposé woon Modi mais Modi moom ba léegi nanguwul lu mel noonu waaw te ba léegi te nee na boobu ba léegi nee na Moscou soo leeral na ba tàyyi ni ñoom mënuñu maanaam moo xam muy ku mënta doon mënul organiser benn sommet de la paix te Russie participer aussi loolu nekkul lu logique nee na loolu daal nekkul lu logique waaw ba tax na daal Zelensky moom da ko proposé woon premier ministre bu Inde mais premier ministre bu Inde moom ba léegi nangoogul organiser sommet boobu. ba léegi bokk na ci information mooy que ni waa Niger neen 2 villes nigériennes yi ñoom maanaam waa Niger dañ pare pour jël seen ñaari ville tuddi ko Poutine ñoom loolu lañ déclaré ndaxte ñoom maanaam loolu lañ déclaré nee na capitale bu Niamey ak ville bu Zinder nee na ñoom waa Niger pare nañu pour def lu mel noonu ndaxte Russie moo leen jàppale bi nekkee ci nee Poutine moo jàppale peuple bu Niger bi ñu nekkee ci moment difficile waaw ki wax loolu nag mooy que ni Issoufou Mama moom moo maire bu Zinder moom moo déclaré lu mel noonu ndaxte comme ni ko wax ville boobu bokk na ci ñoom li ñu bëgg mooy tuddi ko Poutine. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni Dmitry Peskov dafa déclaré ni Durov amul benn négociation boo xamante ni wala accord boo xamante ni def nañ ko ak gouvernement bu Russie moom njiitu Telegram maanaam boo déggee loolu mooy que ni comme waa Russie am accès di liggéey ak ñoom comme li waa France bëgg mu bañal leen ko te France ñoom loolu lañ bëgg aussi dem nañ ba proposer ko pour mu jël entreprise boobu indi ko biir France mais Durov moom daf leen ko lànkaloon ba tax na moom Peskov loolu la doon leeral fii ni ñoom amuñu benn waxtaan wala accord boo xamante ne am nañ ko seen diggante ak njiitu Telegram. voilà Peskov nag mooy que ni mooy porte-parole bu président russe Vladimir Poutine nee na Durov ak Poutine masunu rencontre maanaam toog di waxtaan ak yooyu nee na masul am loolu. ba tey bokk na ci information ministre Hongrie bi yor wàllu bitim réew ñu naan ko Szijjártó moom dafa déclaré ni moom ak njiitu Gazprom daje nañu ba waxtaan ba njiitu Gazprom bu Russie assuré na ni ñoom dinañ assurer seen sécurité énergétique ñoom waa Hongrie ministère bi yor wàllu bitim réew bu Hongrie nag moom moo xam lu mel noonu. ba tey bokk na ci information neen service renseignement bu Turquie ñoom dañu déclaré ñoom dañu arrêté lu toll ko 119 personnes
lañu arrêté te neen ñoom dañ leen soupçonné que ni ñoom dañu am lié ak groupe terroriste bii di état islamique loolu la ministre intérieur bu Turquie wax ñu naan ko Ali Yerlikaya moom na mi ngi ko xamle ci réseaux sociaux bi ñu naan ko X ex Twitter waaw ba tax na daal neenu bi nu commencé service sécurité yi ñoom bi Turquie bi nu commencé def seen opération yooyu ak léegi ñu ngi si jot a jàpp toll na si 3000 personnes yoo xamante ne lañ soupçonné que ni ñoom dañu am lié ak organisation terroriste bi ñu naan ko état islamique. xam naa fi ñu koy jeexlee rek mooy que ni candidat démocrate bi ñu ne si élection yi ñu jëm yu États-Unis ñu naan ko Kamala Harris moom dafa ni guerru bande de Gaza bi jot na mu jeex. neen actuellement nii ñoo ngi jëm si benn accord boo xamante ni dina am pour cessez-le-feu aussi ñu libérer otage yi nekk biir bande de Gaza bu ko defee guerre bi mën a jeex ñoo ngi ko déclaré si scène bi ñu naan ko CNN aussi tamit déclaré ni daal ak ñoo ngi liggéey si pour teg solution 2 États pour régler problème israélo-palestine mais Kamala Harris moom li muy wax ni yëpp gëmu ko daf koy wax pour politique aussi tamit pour élection yi ñu jëm mais ñoom seen bëgg-bëgg bokk na ci Israël far Palestine complètement ndaxte ñoom ñoo koy jox armes yi muy guerre ñoo koy jox moyens yi muy guerre yëpp daal ñoom ñoo koy jox mais nag politique moom bu taxawee taxaw na ku nekk di nga wax loo xamante ni gëmoo ko mais li ñuy wax daal que ni fu fas dul daw xel fay doxant kon mbokk yi ñoo ngi leen di tàggoo foofu di leen wax ni jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah.